ginnaaw ba ñu daal di fas yéene daje nag buñ naree daje noonu seytaane nag foofu yàlla moo ñu nekk suuratu Anfaal ba léegi ndax boo xoolee gëstut Badar lu ci ëpp yàlla ba mu koy nettalee ci suuratu Anfaal la ko nettalee biñ waree xeexe noonu leen am na yenn yoo xam dañ koy kii nag day tënk rek pourtant bi bañ nekk ci guddi gi ba ñu waree xëy suba war a xeex ndeysaan am na ñoo xam dañoo nekkoon junub mooy dañoo amee janaba war a sangu farata amuñu ko nag am na lenn lu ko waral yàlla daal di wàccee ndox moomu ñoom fi ñu nekkoon sax suuf si dafa xawoon nooy ba xam ne tànk yi da ci dugg yàlla daal di wàccee ndox ñu mën a jàpp man ci dañee seetaane li mu leen noté woon waaye man suuf si ba xam ne ñoom bu ñu dox danañ dox normal yàlla di nettali loolu naan iz yughshiikumu nu'aas amanatan minhu yàlla wàccee taw bi mooy aay bi ko jiitu wa maa ja'ala llaahu illaa bushraa wa litatma'inna quluubukum wa man-nasru illaa min indillah inna allaha azizun hakim iz yughshiikumu nu'aas amanatan minhu wa yunazzilu alaykum mina as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shayaatiin wa liyarbita ala quluubikum wa yuthabbita bihi al-aqdaam rijza ash-shaytaan boobu yàlla daal leen xamal mbégte maam xéwal gi mu leen xéwale ci wàcce gi mu wàcce ndox mi ba ñu mën a raxasu ba ñu mën a sangu farata ba mën a seytaane li mu leen dootee woon daal di mën a daj gum gi mu leen jàppee woon daal di mën a daj bañ xëyee suba nag suuf sa na meloon daal di mujj dañ xam ne dañu dox normal mën a xeex nit ñi yonent bi nag daal di ñëwaat di waajal ñu daal koy sampal ab xayma boo xam dafaa teg ay lenn ci sang ku ñu naan sang bi mu ak ñamu àndal ñu daal koy xam ne nit ñi moom dañoo baaxoo bu ñuy xeex ka jiite arme bi dañ koy baaxoo di koy sampal ab xayma boobu ca lay nekk di dirisi ñu daal koy sampal ab xayma moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang Muaz ak ña fa nekk di leen ci na lisaan di koy bàyyi xel baax a baax pour yenn ci pexe daal koy bañ a dal moom sang Muaz mooy wax naan dañuy sampal fii xayma bi soo nee ba gis loo xam ne nii moo ngi def ci yow si sàkkal nga daal di mucc nga daal di jaar ni daal dem ñun nañ fexe ba nga mucc daal ngir bëggoon gi ak xër gi ñu xëroon ci bakkan yi sallallahu alayhi wa sallam ak baaxe gi ñu ko baaxoon seen bakkan ndeysaan lii jël nañ ci jàngat bu bëri incha allah waaye pour bañ a guddal rek incha allah dañuy ñëw ci biir xare bi yenente bi ba waa Quraysh taxawee Utba ibn Rabi'a ak Abu Jahl nekk fa di werante naan dañoo war a dem ñi naan dañoo war a dëpp Muhammad mën nañ ko bàyyi ak arab yi suñ ko jàppee suñ ko notee ñu xam ne loolu moo ñi gënal loolu la ñuy fegal su ne ba not arab yi nag ñu xam ne la ko ñeel ci ak tedd nga dañuy ñeel ba ndax ñun ci ñun la jógee Utba ibn Rabi'a loolu la joxe xalaatam Abu Jahl nag daal koy saboté ne yow da ngaa yambare di koy wax ci yooyu intafaxa wallahu saxru arab yi dañoo baax di wax yenn jumla di ci jumla benn baat kese intafaxa wallahu saxru danañ ko wax jubli ci benn baat mooy dafa yambar kese dafa tàppet bi ñu demee loolu ba loolu kuñ naan Hakim ibnu Hizam nag daal di ñëw di waxee loolu nu mu tuddati Utba ibn Rabi'a bu daal ko yónniwaat ci Abu Jahl am lii bu fa xewaat ba lu bëri sax ci yoo xamante ni mun ñu kaa tudd buñ ko tuddee day jël waxtu yu bëri biñ waajee ba jekk ba xam ne julli ñi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare na ci lii bi ñoom ñu des ci ñene bala ñoo lii dañuy xool koo xam ne moo ñu dem daañu wàññil julli ñi nuñ toll ba xam yoruñu ay ngàndaay yu nëbbu ay fax yuñ teg ba ñun duñ ko gis kuñ naan Umayr ibn Wahab al-Jumahi ndeysaan jamono jooju daal fekk mu nekk ci kéefar waaye ginnaaw ba dara bu ñu tàmbalee dañ ñëw wax ni mu jubbee islam incha allah ni mu duggee ci islam mu dem daal wàññi julli ñi xam ba xam indi nañuy fax teg nañu fax wala déet seen ginnaaw mu ñëw daal koy wax waa Quraysh nag daal di lii ne kon am na ñaxin ci loolu noonu mais ñoom teguñu fax ak yooyu noonu daal ñu paree ñu daal di jekk pour xeex jeex pour wëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex moom am na diggante yu bëri sax yu ñu bàyyi Abu Jahl moom def na pexe bu nekk pour xeex bi mën a am ginnaaw bu nga xamee ne ñaari Quraysh bi maam lii na nu mu tuddati mucc na ba nit ñi war a delluwaat dafa jël Amir ibn al-Hadrami ñu ne xam nag ñu ñëpp xam nañ ko mooy kañ rayoon ci Syria Abdullah ibn Jahsh Yonent ba mu ko yónnee ci nax la ñu bañ ko rayee Abu Jahl daal di wax Amir ibn al-Hadrami na ko xanaa doo fayul sa mbokk mi ñi nga xam ne ñii ñoo ko ray bu jékki-jékki daal di yuux pour daal di wët ak ndimbal daal istixaasa di def yenn yoo xam ne arab moom fa baax yenn yoo xam ñoom ñoo ko aadawoo di def siñ bi di def bu ñu nekkee ci njàqare dañuy def ñëpp xam nañ ko ba mu wutee pexe ba Abu Jahl wutee pexe wax ko loolu daal di jeqi ko ci loolu dem te moom ak Utba ibn Rabi'a dañoo nekkoon ay àndandoo ñoo xam ne dañoo joxe woon ay conseil yoo xam ne dañ kaa doxoon seen diggante en France
ginnaaw ba bi loolu jàllee di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk jekk na ni tàmbalee di ñaan borom bi subhanahu wa taala di ñaan su borom subhanahu wa taala ba xam ne ñaan na ba nga xamee xaalis bi yoroon sax dafa mujj waat maam dafa ñaan Abubakar daal dugg na ko su borom du yàlla daal insha allah rabbi yàlla du la seetaan daal bu waxee loolu yàlla ci loolu ñoon Abu Jahl nekk fii di xool naan yàlla fekkee ñu ñoo nekk ci dëgg da ngay dimbali da ngay xool ku nekk ci dëgg da nga daal koy dimbali da ngay xool aqta'una arrahim nga daat koy mbugal bu keregee suba insha allah bu suba jotee yàlla nag daal di wàcce ay ne in tastaftihu faqad jaakumul fath wa in tantahu fa huwa xayrun lakum boo leen def istiftaax di xool naan fekkee nangam moo nekk ci dëgg di def istixaar ne naan dangay xool ba xam nangam moo gën wala nangam nee na faqad jaaku fath yàlla nag faqad jaaku fath boobu nekkul na ci jublu ak ndimbal ak yooyu ak pour soboote leen pour gañe gi xam jullit ñi moom lañ nar a gañe defet gi nar a yóbbu faqad jaaku fath nen la ko ñenn ñi firee wa in tantahu fa huwa xayrun lakum nag ngeen bàyyi li ngeen def nii shirk ngeen nekk yi ak mooy ngeen mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo leen gënal àddina ak àllaaxira Abu Jahl nag ku ne xam ne dafa bëgg ay rëy ak yi ngan lu kuuk réew moo leen rawee joxe xalaatam pare mu ne ñoom force dañu xeex ñu sàppi pour xeex bañ sàppee nag gars yi daal di génn xare yi dañ naan baaxoo ñen ñi bu ñu xare dañu baaxoo di liwaatu ku ñu xam ne Hamza ak Ali ak Utba ibn Rabi'a daal di génn ndeysaan Ubayda ibn al-Harith daal di génn ci julli ji yéen moo ne ko digal ñu génn bañ génn daal nar a jàkkaaroo kàngam ci ay kéefar maanaam ci kéefar ku ñu naan Utba ibn Rabi'a ak benn mbokkam ñu naan Shayba ibn Rabi'a ak doomam ñu naan Walid ibn Utba nag moom mbokki Abu Huzayfa la waaye jébbaluwut bañ ñëwee ku nekk daal di jàkkaaroo kenn di xeex ak moom ci loolu ci la yàlla borom subhanahu wa taala di juññee haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim falladina kafaru qutti'at lahum thiyaabun min naar ñii de ñaari kuréel yoo xam ne dañuy xeex maam dañuy xuloo ci seen borom subhanahu wa taala ku nekk kii day shirk kii di ixlaas di topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñàkk a topp loolu moo tekkal seen digg waaye ñoom ñëpp ay mbokk lañ ndeysaan Utba ibn Rabi'a boo xoolee am na fi doom ci biir mbooloo moom doomam ju ñu jàkkaarloo ku naan Abu Huzayfa ibn Rabi'a bi ñu xeexee pare yàlla daal di jàppale ci nit ñi ba ñu ku nekk daal di faat ka nga jàkkaarloo woon ñu daal delluwaat ci seen sàpp Yonent bi nag def na ci biir xare bi ay jàngat yu bëri ay siyaasa di ciy def politique bu baax nit ki bu bëggee am ak lii ak gañe daal il faut que dafa war am nu mu defee xare bi di def istiraatijiya noonu la koy France di waxee istiraatijiya noonu la koy arab di waxee incha allah istiraatijiya Yonent bi dafa def ñi nga xam ne ñoo yor xeeji taxaw ci kanam ñi ca des daal di taxaw ci sàpp yi deuxième ak yooyu pour nit ñi bu ñu ñëw rek ñu daal di mën a fagagal affaire ju ex Yonent bi def na noonu ba nga xamee loolu xeet boobu mu ko indi arab yi mosuñu kaa miin loolu bokk na ci yi nga xam asbaab yi nga xam ne ni sabab na daal am nas bokk na ci ginnaaw ba borom subhanahu wa taala dogal la mu dogalee kon nit moom mooy def rek moom mooy sabab daal di xare bi nag daal di wëy ñu tàmbali xeex nit ñi songoo seytaane ay tàmbali nekk ci biir xare bi am kenn koo xamante ni moo gis daal moom seytaane bi mu nekk ci biir xare ba si yàgg rek dafa ñëwoon ci melo ku ñu naan Suraaqa ibnu Malik ci meloog Suraaqa ibnu Malik la ñëwoon bu ñëwee nag gars yi yaakaar ne moom mooy Suraaqa ibnu Malik carrément jëmmam ñuy xeex ba si yàgg rek daal daw ngay naan Suraaqa daw na fekk na moom seytaane moo dafa daw nag ngir dafa gis malaaka yi yàlla moo ngi nettali ci suuratul Anfaal ba léegi nakasa ala aqbayhi wa qaala inni bari'un minkum man ne génn na ci yéen man amul lenn duñ fekk nakasa ala aqbayhi mooy bu daal di def dellu ginnaaw daal di taqaafoo comme yi arab yi waxee daal di dellu ginnaaw ndeysaan yàlla ware na fi ak man-manam ak kàttanam nga xam ne malaaka yi moom duñu moromi seytaane duñu moromam mën nañ kaa téye lu na mën nañ kaa def yàlla daal di dimbali jullit ñi nag ci wàccee ay malaayika bi 3000 am nañ feneen bu mu waxee naan bi 5000 min malaayika musawwimin yàlla daal di def loolu ñu xeex ba sàgg am na kuy nattal sa Jaabir ibn Abdillah ci wàllu malaayika yi noonu ñu naan wàccee ay Zubayr Abdillah ibn Zubayr yooyu Jaabir ibn Abdillah di nettali ñun ñi malaayika yi ni ñu nekkee woon ak ni ñu meloon ginnaaw ba xeex bi jeexee nag ku nekk jullit ñi joxe nañ fi ay mawaqif ay taxawaay yu rëy yu am solo yoo xam ne nii taarix du dañ koy tudd day gis ay mbokk ñoo doon xeex da ngay xool waa Quraysh ñu ëpp ci ñoom dañoo gàddaay jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy xeex nag seen diggante da ngay gis am na koo xam ne dafa rey nijaayam
ci biir xare bi am na ko dafa rey maanaam dafa woon doom pour xeex ak moom kii nag dafa woo bàyyam nag maanaam kii nag bàyyam la rey bàyyam laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwadduuna man hadda Allah déet ñoom loolu nekkul ci ñoom ñuy maam ñu am iman dëggantaan duñ bàyyi xel yooyu sax naan kii sama bàyyi la donte fekkee dañoo noonu yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pare nañ ci ñoom dañuy set ci ñoom carrément seen yoon du nekk ci ñoom ngir liñ noonu yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Ubayda dafa reyoon bàyyam la reyoon carrément taxawaay yu am solo yi nga xam saxaaba yi taxawoon nañ ko Omar ibn Khattab rey nijaayam koo ne Aas ibn Hisham nañ ko waxee dañ koy Abu Bakr as-Siddiq daal di woo doomu jooju di Abdurrahman ibn Abi Bakr pour mu xeex ak moom mu ne ko pour mu daaka joxaale li mu ko yoroon xalal sax mu joxaale ko ñu mere gi ñu ko mere woon sax am na béyil bu ko doomam jooju delloo na ko lam yabqa ghayra shakkatin wa ya'bu ne leneen lu ci tegaat di koy wax ne ko fu mu doon nii ëmb dara loo xam ne ni moom la lu dul ab shikka bu ma yoroon ak bu ya'bu benn xeetu fas yu gaaw yooyu noonu loolu kese moom ci des ak jeesi boobu shikka mooy jeesi yooyu ginnaaw ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag saxaaba yi taxawaay ci taxaw bokk na ci Yonent bi dafa waxoon ne pour koo xam dafa gis Abul Bakhtari ibn Hisham bu mu ko rey saxaaba yi nag daal di jëfe ndigal loolu am na ko dafa def daa dem mujj mënut a ñàkk bu rey ko ngir ne dafa am lu def dafa ànd ba benn àndandoom bi nag daane Abu Bakhtari dana ko munoo maam kii moom munoo kaa rey il faut que boo ko naree rey ma da may reyaale moom nag mu daal di mujj daal di xamul lu mu def daal di reyaale benn yoon ñu xeex mu daal di koy mujj daal di koy man maam jëm ci loolu waaye nag nekkul ne da kaa def ngir mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da kaa def ngir maam ñàkk gi mën a ñàkk rek ñàkk am gi mën a ñàkk am ñoom saxaaba yi taxawaay yi ñu taxawoon loolu bokk na ci taxawaay bu ñu rafetlu bu baax a baax Abu Huzayfa nag moom rey gi ñu lay bàyyam ci lii bi moo ngi koy metti lu baax waaye Seydina Omar dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Abu Huzayfa bàyyi mu dóor ko ndax kooku dafa li nga xare bi moom li ci des bëri na lool waaye dañuy tënk fii rek ku bëgg a àggale léegi day dem ci yenn téere yi lu mel ne Rahiqul Maktum wala lu mel ne téere bi nga am Siira Nabawi li Salaabi wala Muhammad Rasulullah kon ba beneen yoon te ñooy ñaanaat ak ndimbali baax innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijaba jadir wa ma uridu illa bis-salah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. رمضان